li gën a neex ci interview bi mooy Amdy dafa tombeeg bisu anniversaire u patron directeur am papam borom 2STV El Hadj Ndiaye. waaw kooku anniversaire bi damay profité di koy souhaiter happy birthday ndax ñun El Hadj Ndiaye jàppewuñu employé. ñun doom la ñu jàppee. moom muy nit koo xamante ni tamit toujours mu ñuy digal lu baax. ñun dañ ci tooñ ko lañ dëkk. ak def ko lu ko naqari mais mi ngi muñ. moom naan ko papa. happy birthday. happy birthday happy birthday yàlla nga dund ba fekkee suñuy njëriñ. ñun ñëpp. ndax yemale daf ñoo yemale. ak ay doomam. lu ñu bëgg. moom la bëgg. lu ñu wax. loolu la ñu wax naan ko mention spéciale xam nga li ñu ko waxee bu ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. waaw man du ma la war de. da nga bàyyi xuloo bi ngay xuloo 2S. waaw non El Hadj Ndiaye lu ma neex na ko. loolu moo tax ma ne la bu mu tax nga topp 2S ku de jug nga ne nan ko dàq. waaw non pas ku jug nañ ko dàq waaye parce que xam damay ruube rek waaye nag ku may gërëm spécial sama patron moom moo nekkoon sama DG. mais man sama patron mooy madame Ndiaye moom mooy sama patron. waaw mooy sama xarit mooy sama patron. est-ce que comprends la happy birthday bis bi nag dama koy cof. madame Ndiaye moomu anniversaire bi de El Hadj Ndiaye ko moom. waaye ñoom ñaar benn lañ. non ñoom ñaar benn lañ xam nga boo tourné gisoo El Hadj Ndiaye boo tourné di gis madame te li la madame Ndiaye mën a fajal El Hadj Ndiaye mënu la ko fajal. maa ko wax. waaw El Hadj Ndiaye mënu laa fajal li la madame Ndiaye daal c'est le meilleur. waaw madame Ndiaye daal c'est le meilleur mais El Hadj Ndiaye gaawul mais. xam nga moom nante la fu xaalisam di dugg day leer léeg-léeg des fois nga toog ba si yàgg rek woo ko ba su ma bëggee El Hadj Ndiaye même xaalis dama koy bippe. mu ne sama waa ji mu ne kii amul crédit kii amul crédit waaw day jékki-jékki woo ma rek envoyé ma oro kii bi. waaw ma jël laal muy 100 wala muy 200 xam nga loolu dafa neex. waaw loolu waaw. moo tax ñu ngi lay ñaanal gudd fan wér gu yaram. ku la fréquenté wul nag mënu la xam man dama wax si nit loo xamante ni wóoruma ko moo tax El Hadj Ndiaye vraiment sa anniversaire bi yàlla nga dund ba doomu Abdoul di la koy feetal amiin waay nga fekkee ñoom ñëpp seen njëriñ waaw maa ngi lay ñaanal gudd fan wér gu yaram tukulóor bu sincère nga waaw copain tukulóor bu sincère nga waaw jërëjëf papa El Hadj Ndiaye ñi ngi koy souhaité moom it joyeux anniversaire di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram DG bu baax la ndeysaan miinuñu ko mais suñu confrère ya fa nekk di fa liggéeyee gis nañ seede yi nii seede ci moom. man damaa bëgg mu dëggal boppam laaj réew mi. waaye looy wax man loolu laa bëgg El Hadj Ndiaye dama bëgg nga dëggal sa bopp laaj réew mi ñu topp sa ginnaaw di doxal réew mi jëm ci kanam. nekk président. waaw pourquoi pas. waaw citoyen comme ñëpp am na charisme bi. am na yar gi. am na mentalité bi. am na xam-xam bi. kon daal yow bu laajoon nga topp ci ginnaaw. mu jéem waaye du laaj man loolu ma métti du laaj. waaw mais waa ji xaritam la moo tax. waaw mais du laaj man loolu ma métti fii xarit amu fi na laaj réew mi dana soxla réew mi na laaj réew mi def ma député réew mi wàcc ma toog assemblée di kaas wala président de la république waaye foofu première dame kenn du moom madame Ndiaye ak gën si ñun. ayca jërëjëf Papa El Hadj ñu ngi lay ziar suñu yaay Marème. yàgg leen rek gudd fan lool ak wér ñu ngi leen koy ñaanal fan wu gudd anniversaire bi yàlla nga ko féete ay ati at ci barki Sëñ Touba ñu ngi la koy ñaanal bu baax jërë ngeen jëf.